Mam Đại Na Đại Ba Sorofalo dari aizon ya kabak Sorofalo Yo
borom lu gën konoy faale tal gano ako baax borom lu kono naar yaay borom lu gën yaa baax Sidi borom lu gën konoy faale tal gano la ilaha naar yaay ku bëgg Serigne Naar Sidi borom lu gën konoy faale tal gano yàlla dolli leen Sidi borom lu gën tal gano yàlla dolli leen Sidi borom lu gën tal gano magi Seex Basa baax Sidi borom lu gën tal gano yaa man borom Sidi borom lu gën tal gano yàlla dolli leen Sidi borom lu gën tal gano baga baax Sidi borom lu gën konoy faale tal gano magi baay jiili Sidi borom lu gën Badiru janaba magi baay jiili Sidi borom lu gën konoy faale ndeysaan ndeysaan naar yaay magi baay jiili Sidi borom lu gën konoy faale Badiru janaba ak ku bëgg Serigne Naar Sidi borom lu gën konoy faale la ilaha naar yaay Serigne Bara gërëm na la Sidi borom lu gën konoy faale la naar yaay baayu maam Seex baax Sidi borom lu gën baayu Seex Mbàkke jënd Sidi borom lu gën ak ku bëgg Serigne Naar Sidi borom lu gën Falo
sëtu Seex Ibra Faal doy la ilaha illallah sëtu Seex Ibra Faal doy la ilaha illallah bay Sidi yaa daan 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 doy la ilaha illallah sëtu Seex Ibra Faal doy la ilaha bay Sidi yaa daan dunu def dunu daay dunu dellu gannaaw bay Sidi yaa daan dunu def dunu daay dunu dellu gannaaw bay Seex Masa Baax dunu def dunu daay dunu dellu gannaaw Seex Basiru yaa daan dunu def dunu daay dunu dellu gannaaw Seex Basiru yaa daan dunu def dunu daay man gi dootul la doon Seex Basiru yaa daan dunu def dunu daay man gi dootul la doon Seex Basiru yaa daan dunu def dunu daay man gi dootul la doon Seex Basiru yaa daan dunu def dunu daay man gi dootul la doon Seex Basiru yaa daan doy la man gi dootul la doon Seex Basiru yaa daan doy la man gi dootul la doon naar ba ca la nu saar dëkk góor yi yitu leen góor ñi doo seen morom bay Seex Mbàkke ñenn dëkk góor ñi yitu leen góor ñi doo seen morom bay Sidi yaa daan dëkk góor ñi yitu leen góor ñi doo seen morom bay Sidi yaa daan dëkk góor ñi jiitu leen góor ñi doo seeni morom naar ba ca la nu saar lañu faam sooda yàlla daay gëmoo dëgg la naar ba ca la nu saar li du neen yàlla la bu doon neen du sore lay dëgg la bay Seex Mbàkke ñenn li du neen yàlla la bu doon neen du sore naar bay Seex Lamp ñenn li du neen yàlla la bu doon neen du sore naar bay Sëriñ Seex Tedd li du neen yàlla la bu doon neen du sore naar bay Sëriñ Seex Tedd li du neen yàlla la bu doon neen du sore naar Muhammadul Fallilu Mbàkke Balla
Muhammadul Fallilu Seexo Muhammadul Fallilu amin Muhammadul Fallilu Muhammadul Fallilu Muhammadul Fallilu Muhammadul Fallilu Muhammadul Fallilu Muhammadul Fallilu mooy falfale tey ku ko neex Cheikh Fallu falla ngay fale Muhammadul Fallilu Muhammadul Fallilu Muhammadul Fallilu Seexo Muhammadul Fallilu Muhammadul Fallilu mooy falfale tey ku ko neex Cheikh Fallu falla ngay fale Sëñ Fallu mooy saybul kumala adal fadaayilu maanaam yow yi ahadun ko dem fa moom xam ne mooy saybul kumala Alaaji Fallu Mbàkke moom raw na Alaaji Fallu Mbàkke moom raw na mboolem ñi fi yaaram ci wàllu gu ne soo daanu ak bii daano fori ak naari laaj si nan Sëñ Fallu maa moom sërif la sërifun kun sërëf sërifun kun sërëf sërifun tuuma jublu la du xotti saatit du tas yaakaar du daw ku kalaat ku laaj mu may la nga géejël Alaaji Fallu xanniyu la ana Muhammadul Muxtaar maa la ko way ana Muhammadul Muxtaar maa la ko way yow Seexuna al Fadilu yow Seexuna al Fadilu yow Seexuna al Fadilu waaw yaa moom yëfi may nu ci la yow Seexuna al Fadilu waaw yaa moom yëfi may nu ci la lawlaa ka Seex Fallu lawlaa ka Seex Fallu ana ñu bëgg Sëñ Fallu lawlaa ka Seex Fallu xewali walwali ko bul walwaleete na ngeen way Seexuna al Fadala mooy fadlun asimun sirifun faarisun fadlun Mbàkke muso bi la ki boy jiite mooy wasila lar dem na xewali baawaan dootu jeex abadan ku sopp Seex Fallu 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 xewal war la dëdd la ci lu wér day la mën a daa est-ce que Seex Fallu fi abadin xayri ila mën a daa xayri ila mën a daa galas tànneef ya xam na la loo wax borom guru gaa ko def ne yaa kii boobu wa aw na diwaan ya seen mbooloo ya xam na bayti wilaayat ko àgg suuf jariñu àgg leen suuf bu leen yàq jàng àgg leen suuf di jëm Sëñ Tuubaa
jàngi tàmbaleegul kon ak leen suuf àgg leen suuf bu dee jàng yi tàmbali ko rek kon ak leen suuf bayti wilaayati yaa yor fondement ba bu wér sëriñ nga yaa jiite mbooleem ku ni waliyu laay Mbakke gal gaa ngi ni teer ku ni ba tàdde yaa koy xale yëpp ku dugg ci gaalu sëriñ Basiiru jenn sëriñ naar jenn àggale la gaal gaa ngi ni teer ku nig ba tàdde yaa koy xale yëpp ku dugg ci gaalu sëriñ Basiiru jenn sëriñ naar jenn àggale la ku sopp Cheikh Basiiru defal leen màggal jooja waay amul morom jar na ko yaanu tàggaleeg daax sëñ Fall Mbàkke yaanu tàggaleeg daax est-ce que sol kiloot añelaax réew mi yëpp a ngi taax balla ma ca ngay saf sa biiri waloor Mbakke ndeysaan o góor sëñ Fallu yaanu tàggaleeg daax sol kiloot añelaax réew mi ñëpp a ngi taax saf ca biir waloor sëñ Fall Mbàkke ñi ni woon jumaa ji lii du sotti waaje ndeysaan nan ko xaare waaje ne ko na dem siyaare ji sëñ Fall Mbàkke néegi ñax yi dem nanu jàll ba tax yi foor yi ñëw nanu fii si ñun léegi sax dañuy njoñ ay ganaar di reere sëñ Fall Mbàkke moo defal murid yi sëñ Fall Mbàkke moo defal murid yi jàmm jeeg yu neex yi ci lu wér moo waral murid yi mel ni xawaare ku sopp maam Sëriñ Yuusu Jeen defal li nu màggal Alaaji Fallilu sëñ Fallilo moo defal murid yi jàmm jeeg yu neex yi moo waral murid yi jërëjëf nan ànd ko dal jërëjëf su ko defee email vidéo bi partage ko tamit bul fàtte abonné